alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Fokki jullit yi ñu ngi leen di dellusi di leen nuyuwaat ci beesal sunu yéene ci jaamu gi nuy def te mooy jàngalante sunu diine. ñu ngi woon ci téere bu ñuy wax al Axdari. téere boobu demoon nañu ba egg ci nit ki ni mu war a dëppe maanaam te wolof di ko wax tuub jële ko ci baatub jàmbur mooy arab waaye buñ koy firi dëgg-dëgg ci wolof mooy dëpp. da nga toppoon sa bakkan dëpp dellu ci yàlla, wala nga toppoon àddina dëpp dellu ci yàlla, wala nga toppoon seytaane dëpp dellu ci yàlla. loolu nag dafa am ay charte yoo xam ni mooy tax yàlla nangu ko. sarti dëpp wa shurutu tawbati sarti dëpp an nadamu mooy réccu ala ma fatal ci li weesu. li ngay tuub da nga koy bàyyi dellu ci sa borom jégglu ko. loolu mooy sartu bu njëkk bi, mooy réccu li weesu. sartu ñaareel bi mooy wan niyatu alla yahuuda ila dambin fi ma baqiya min umri. wan niyatu ak yéene ni alla yahuuda duutul dellu ila dambin ci benn bakkaar fi ma baqiya ci li des min umri yi ci dundam. loolu la yéene ci xolam, yéene nag ci xol lay nekk. ñaar wa an yatruka almaasiyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. wa an yatruka ak mu bàyyi almaasiyata mooy gamu tuub fi saatiha ca jamono ji mu ko tuube da koy daal di bàyyi. waaw donaan ma eggale lii wala ma xaar lii. in kaana bu nekkoon mutalabbisan di lamboo bi haa ci mooy gi. su fekkee mi ngi woon ci mooy gi da koy daal di bàyyi. beneen bi nga xam ne xañ na moom la andiwu ko mooy bu fekkoon ni tey li ngay tuub li waa ji tuub yëfi jàmbur yu mu jëloon la, day dem fay ko jox ko bu ko waroon jël ko tëygu wala mu sàcc ko wala yooyu da koy fay. bu dee ci bakkaar la bu mu ko defoon da koy balu ji. waaw wala yaqula xatta yahdiyani allah fa innahu min alaamati alshaqaa'i walxizlaani wa tamsi albasira. wala yaqulu te du wax moom kii tuub xatta yahdiyani allah damay toog rek ba yàlla jubal ma. moom mooy jubal ku ko neex d'accord, waaye nag yàlla bay sa tool boo bëggee saxle bayal. waaw tu toog naan damay nekk ba yàlla jubal ma ndax fa innahu loolu min alaamati shaqaa'i bokk na ci mandargam texee di mooy sa affaire dara du ca baax. danañ ci yàlla musa wal xizlaani ak toroxte wa tamsil basirati ak ngumba xol mooy tëju ba sa xol duutu nangu dëgg. ku toog rek naan damay nekk ba yàlla jubal ma yooyu ay mandarga la ca. danañ ci yàlla musal. wa yajibu te dana war alayhi ci mag xifzu lisaanihi min alfaxshaai walkalaami alqabixi wa aymaani altalaaqi wa intihaari almuslim wa ihaanatihi wa sabbihi wa taxwiifihi bi gayri xaqin sharci. mu ne wa yajibu alayhi dana war ci mag xifzu lisaanihi wattu aw làmmiñam. na wattu lu mu mën aw làmmiñam min alfaxshaai ci waxi toj pénc. boo ko déggee mag ñi daan wax ni waxi toj pénc mooy wax joo xam ne boo ko waxee ci pénc ma yëpp mën nañoo xeex ba reyante. waaw wal kalaamil xabiix ak wax ju bon te ci wattu làmmiñam duutul wax lu bon ci làmmiñam. wa aymaani talaaqi ak ngiñul posé
giñ naa ne bu ma amee jabar bu ma defee nangam dinaa ko fase déedéet soxlawul. wantihaaril muslim ak gëddub jullit na wattu làmmiñam ci di gëdd ab jullit. wa ihanat yi ak di ko doydal di ko wax lu koy doydal wa sabbihi ak ŋàññi ko te mooy xas ko yëpp jullit da koy wattu aw làmmiñam ci loolu. wa taxwifihi ak tiital ko fi gayri xaqin sharciyin ci lu dul ak dëggug yoon. waaw bu fekkee yoon la nag man nga koo def loolu waaye lu dul loolu rek sa làmmiñ sa mbokkum jullit da ciy mucc. wa yajibu alayhi xifzu basarihi min annadari ila alxaram. wa yajibu alayhi dana war ci mag ba tey xifzu basarihi wattub gisam. waaw min annadari ci xool ila alxarami jëm ci lu aay. am na loo xam ne yàlla dala aaye ne bu ko xool dafay indi bàkkaar dafay yàq nit. loolu mag dafay wattu bopp bëtam noonu nag ci xool loolu lu aay loolu. wala yaxillu lahu an yandura ila muslimin bi nadratin tu'di illa an yakuna fasiqan fa yajibu hijraanu. wala yaxillu lahu te du dagan ci mag an yandura muy xool ila muslimin ci jullit bi nadratin ci xoolin woo xam ne tu'dihi da koy lor illa an yakuna lu dul mu nekk nag faasiqan def saay-saay. fekkee ni saay-saay bi boo ko xoolul mu lor la mën na laa wor dem sàcc la wala nangam kooku da nga koy xool rek ba xam nu mu nar a def. kooku fa yajibu day war sax hijraanuhu tong ko mooy gàddaay ko mooy bañ a àndateeg moom dox sa digganteeg moom ndax boo tuur rek mu lor la. wa yajibu alayhi xifdu jamii jawaarihi ma stataa. wa yajibu alayhi te dana war ci mag xifdu jamii jawaarihi wattu mboole mi cëram ma stataa ci lu mu man maanaam kem kàttanam. xam nga ni safara juróom-ñaari xeeti safara la. cëri yi nga xam ni nit kuy dem safara ci cër yooyu lay defee lu tax mu dem safara. buy mucc ci safara cër yooyu lay sàmmanteel ba du def luy tax muy tijj safara. cër yooyu juróom-ñaar la ñoom it mooy lan dégg gi benn gis gi ñaar wax ji ñett jëf ji ci loxo yi ñeent lekk ci biir bi juróom dox ci tànk yi juróom benn def ci pay mi mooy kanam gi juróom-ñaar. benn mu nekk da nga koy wattu ndax benn mu nekk dafa am luñ ko digal ak luñ ko tere. ñaari liggéey la am bàyyi liñ ko tere def liñ ko digal. nopp bi déglul lu baax bul déglu lu bon. bët bi xoolal li la yàlla xool bul xool lu araam lu aay. làmmiñ wi noonu waxal lu baax moytul wax lu bon. loxo yi noonu jëf ca lu baax wattu ca lu bon bul jëf lu bon mukk. biir bi noonu lekk ci lu dagan lu lew moytu lu léewul ndax yonent bi day wax ni sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne lekk na benn tibb bu araam te tay ko dana am ñeent fukki guddi lu mu jaamooti yàlla du ko nangu. te kenn duutu nangu ñaanu. juróom-ñaari cër yi nga xam ni boo wattoo loo man yàlla mën naa def ñu ub juróom-ñaari bunt safara. waxoon naa nopp bët làmmiñ maa ngi woon ci biir lekk lu dagan bàyyi lu araam waaye pay
mooy kanam ngay sëy ki nga war a sëyal ko warta sëyal nga bàyyi ko. ab tànk palaas yi yàlla da ko ne pàcc ñaar ni bëggu laa gis fii waaye bëgg na laa gis fii fi dagan nga dem fa nga di fa dem ci say tànk fi nga xam ne dëgganul nga bàyyi ko. kon mooy wattu mboolem cër yi maanaam juróom-ñaari cër yi kem kattan. wa an yuhibba lillahi wa yubghida lah wa yarda lahu wa yaghdaba lah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. loolu dafa war jullit mooy lan wa an yuhibba lillah muy bëgg ngir yàlla. bëgg ngir yàlla nag ñu bari ñu xamul dañ koy jaawale mooy waa ji da nga koy bëgg ngir yàlla da nga ne da nga ma junj wala waa ji da nga koy bëgg ngir yàlla lu tax dafay def lu neex yàlla nekk ci lu neex yàlla nga bëgg ko ngir yàlla. wa yaxdaba lahu te muy mer ngir yàlla waa ji tey lu mu la jige di sa mbokk su fekkee ni mi ngi ci lu naqar yàlla te kenn mënu ko caajalee da nga koy bañ ngir yàlla. wa yarda lahu te muy bég ngir yàlla buy bég ci nit dafa fekk mu nekk ci lu neex yàlla. wa yaxdaba lahu te muy merit ngir yàlla. wa ya'muru bil ma'ruf te muy digle lu baax. wa yanha anil munkar te muy tere lu bon. xam nga yii yëpp ay jikko la te waxoon naa ne Laxdari yu ñu ngi wax ci ñeent ci wéetal yàlla ci jikko yi ci laab ci julli. xam nga ku mel nii ku baax la mu continuer ci jikko yi jikko ñaar la comme ni ma leen ko waxe woon jikko yu baax yu la yàlla sant nga jikko woo ko ak jikko yu bon yoo xam ne yàlla dala sant nga génne ko ci sa bopp. maanaam jullit dafay solo summi ko ak a solu summi ko jikko yu bon de solu jikko yu baax. wa yaxrumu dana aay alayhi ci mag lu cay aay jikko yu bon yi alkazibu fen mooy wax lu dul dëgg da koy bàyyi. wal xiibatu ak jëw mooy wax sa moroom loo xam ne bu fi nekkoon doo ko wax loo xam ne boo ko waxoon mu naqari ko bu ko déggoon. wan namimatu ak rambaaj mooy dox sa digganteeg sa moroomum jullit ak keneen pour ñu bañante. wal kibru ak rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. jamono boo xamee ni wax nañ la dëgg nga mer kooku rëy la na dem tuubi balaa dee. jamono boo xam ni loo tanee sa mbokkum jullit ci àddina xeebe ko kooku rëy na kooku na ko tuubi balaa dee. dégg nga day wala oj bu ak yëpp jëf yoo xam ni loo def rek naw ci sa bopp déedéet loolu warta am. yow boo bëggee dem ci yàlla del xool ñi la gën teen di xool ñi la raw ci yàlla ndax nga mën a gën a góorgóorlu xeeb say jëf. boo bëggee man nekk jàmbu mën a sant doylu del xool ñi nga raw ci àddina nga xam ne foo toll rek am na ku ni fa woon siiw toll ndax nga mën a sant sa borom. kon yéem jëf baaxul da koy moyu. war riyaa ak ngistal di def loo xam ni da ngaa bëgg nit ñi gis la ci rek ku la gisul doo ko def. wasumaatu ak ndéggtal di wax loo xam ne da ngaa bëgg nit ñi dégg la ba tagg la. wal xasadu ak iñaan mooy sa moroom bu amee lenn loo amul rek nga iñaane ko bëgg mu yàqu bëgg mu ñàkk. yooyu yëpp dafa ay mbubb yu ñu war a summiku la ci mbubbi jikko yu bon yoo xam ne ku mu nekk ci yow doo egg ci yàlla. waaw wal bughdu ak bañ
bañ nit te defu la dara ngay gis gaa yi ne naan daal diw daal dafa ma neexu rek dama ko bañ lu mu la def mu ne dara xam na waaye nag yàlla ko def xanaa déedéet yàlla def ko yow seytaane ko def waaw wa ru'yatul fadli ak xool nga neel alal xayri ci keneen dafa ne yaa gën nit ñi koo gis rek dafa ne yaa ko gën waru la loolu dafa araam ak lan wa suxriyatu ak yëjji gone yi duñu ko xam mooy reetaan gone yi xàmmeetuñu léegi ree ak reetaan ree ab soppee koy def nga wax lu wala mu gis ci yow lu ko neex mu ree ndax bég reetaan mooy sabotage mooy yëjj waaw léegi nag xale yi xàmmee wuñu ko nañ nga xale baa ngi reetaan déedéet reetaan mooy yëjj nag mooy baat bu gën a jafe boo xam ne xale yi ñu ci bari déggatuñ ko wa zina ak njaaloo moom it dafa aay dafa araam ci nit daf ko war a sori léegi day wan nazaru ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen nit na dégg ni dafa aay ci moom muy xool jàmbur bu góor waaw wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamiha ci waxam kaay la wax waay kaay fekk jubluwoo ci dara lu dul bëgg mu yàgg ci yow ngay wax ak moom rek loolu dafa araam wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi gayri tiibi nafsin ci lu dul seeyug bakkan maanaam ci lu dul waajee kontaan ba mayal la ko boppam waaw loolu dafa aay wal aklu ak lekk bi shafaati ci tinu mag ñi dañ ko daan wax ramm tinu mooy leen jote nga ak nit dem tribunal jox avocat bi xaalis pour mu yeyal la te xam nga ne yow yaa tooñ wala ku mu doon rek ku leen di atte ku ne rek nga dem fexe ba nga tinu ko mu jox la alal waaw aw bi diini wala ci diine lekk ci diine am na ñoo xam ne ci diine la ñuy dunde waaw nga xam ni buñ la bëggee nax rek ci diine la ñuy nax xam nañ ni ku bëgg nga diine te xamoo yi ñu war a summeeku wa taaxiru salaati an awqaatiha ak yeexal julli ba waxtu ya passé julli waru ko def daf ko war a moytu wala yaxillu lahu te du dagan ci mag soxbatu faasiqin ànd ak saay-saay wala mujalasatuhu du dagan toog ak moom li gayri daruratin ci lu dul lu mënta ñàkk xam ne yéen a bokk xañ na kër mën yéen a bokk benn reeru ba ngeen di reere wala ngeen di añee mën leen a ñàkk a toog daal waaw ci lay dagane waaye bu dul lool rek du dagan ci yow ndax boo laalee këriñ rek mu ñuulal la kon boo yàggee ànd ak saay-saay boo tuul da lay wàll wala ngay toog ak moom bopp ak moom garam place su jotee rek nag ma dalal dégg nga day wala yatlubu te du wut moom mag du sàkku rida al maxluqina ngërëmul ñi ñu bind maanaam ngërëmul mbindeef yi bi soxtal xaaliqi ci merom ki binde te mooy yàlla kon kenn du sàkku ngërëmul nit ci mooy yàlla wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin yàllaa ko yonentam moo gën a yeeyoo moom yàlla ñu sàkku ngërëmam bu fekkee ñi koy sàkku ñu gëm yàlla lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni dëgganul topp ku ñu bind ci mooy yàlla dégg nga day
kon mbokk yi nañu yamandi foofu te ñaan yàlla may nu dégg ak topp li ñuy dégg nu xam ne rek am njàng du dégg rek jàpp rek mokkal waaye da nga koy jëfe te yàlla tax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.